asalaamaaleykum mbokki Yoff ñu ngi nuyu kilifay diine ak kilifay aada yi nekk ci Yoff yëpp di jiital suñu nuyoo le khalife général des Layènes di ci toftal l'association des imams et oulémas du Yoff et di nuyu aussi tamit tous les dignitaires képp ku fi takk ndomb ñu ngi lay nuyu Frey Yoff jàmburu Yoff magi Yoff kuréel ak Yoff bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp ci turu tout le bureau municipal et du maire Seydina Issa Laye Samb di wax ne nag tey li ñu dagale fii ci bopp mairie bi mooy def lancement de la quinzaine du cadre de vie mu nekk loo xamee mairie bu Yoff daf koy amal ay at yu nekk ci fukki fan ak juróom yoo xamee daañu dugg ci biir quartier yi ci biir gox yi commencé ko Terme Nord ba cité Diamalaye Ouest Foire Nord Foire cité Biagui Dagoudane Tongoor Ndanaat Mbengeen Ndëngaañ Ngaparu bàyyiwuñu fenn Layène Sicap Layène Nord Foire cité Djily Mbaye yëpp daañu fa dugg pour def opération yoo xamee ay opération kaaraange la su ma waxee opération kaaraange nag ay opération la yoo xamante ne ni dinañu def ay opération de déguerpissement mu ngi ci biir dinañu def ay opération de désencombrement dinañu def ay opération de nettoiement dinañu def aussi tamit sensibilisation pour waxtaan ak askan wi ci comportement yi ndax Yoff li mu gën a soxla mooy changement de comportement dëkk bi gis ngeen ne Sonaged ay bés bu nekk dinañu amal ñetti rotation par jour loolu commune bu Yoff rek moo ko am matin midi et soir te terewul saa yoo génnee dëkk baa ngi salté am na ay points de regroupement normalisés am na ay points propres donc mbalit waratul taxaw ci mbedd yi gis ngeen ne aussi tablier yi muy borom table yi dañu dem ba dañu occuper espace piéton yi loolu nag ci fukki fan ak juróom yi daañ ci am ay pexe daañ ci wut ay pexe donc képp koo xamee da nga occuper les espaces publics wala aussi tamit le passage piéton daañ ci jël ay matukaay ñii nga xam ne dañu am ay oto yu yàqu bàyyi ko ci mbedd yi wala bàyyi ko ci tali yi ak espace public yi ñooñu bu ñu jotee lii nañu xam ne mooy seen sommation di wax ne nag loolu mairie bu Yoff daf ci ànd ak la gendarmerie ànd ci ak la brigade départementale d'hygiène de Dakar ànd ci ak la Sonaged ànd ci ak la direction du cadre de vie ànd ci ak le préfet de Dakar moom laa waroon njëkk a lim ànd ci ak le sous-préfet des Almadies ànd ci aussi tamit ak bépp bàjjanu gox ànd ci aussi tamit ak association yi ak ASC yi ak tous les services techniques de la mairie les services recettes ñi nga xam ne dañu ameel mairie nañu jàppee ne opération bi ci la ñu bokk nañu ñëw ñu fay si di wax ne aussi tamit ñun ñu ngi ci ñëwuñu pour def ay attaques contre la population laata loolu l'agent voyer mu ngi nii taxaw xuus na ci biir Yoff yëpp gox-goxaat yi joxe ay sommation pour yëgal ne kat à partir du 8 au 22 mairie bi Yoff dina ànd ak ay partenaires am amal dox ci biir dëkk bi amal fi ay opération donc loolu ku ko yëg defe naa ne war nga fàggandiku boo waree jóge ci tali bi jógel ci tali bi waroo jële sa oto jële ko ci tali bi donc loolu moo ñu fi dagale tey ñoo ànd si aussi tamit ak délégué de quartier yi ak tout le bureau municipal donc lii mooy li nga xam ne moom la ñu amal tey ànd ci ak l'honorable député mu ngi nii taxaw vraiment muy accompagner la mairie y a aussi tamit les adjoints au maire les présidents de commission Samba Ndaw Diong madame Khoudia Thiom dégg nga la ville de Dakar qui est aussi présente aujourd'hui représentée par monsieur Faye Seck la brigade départementale d'hygiène de Dakar ñu ngi fii représenté par monsieur Sankaré nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci contentieux ak cadre de vie ñu ngi fi taxaw mais di wax ne aussi xam ngeen ne brigade yi fi taxaw am na loo xamee duñu ko caaxaane ñun nag dañ koy wax képp koo xamee verbaliser nañ la bul ñëw di ñaan ay ñun duñu def ay intervention parce que yëgloo nañ tàggoo nañu te gis ngeen ne la brigade départementale d'hygiène de Dakar muy service d'hygiène dinañu amal ay bés opération de kaaraange ci biir dëkk bi ku ci am ay gravats wala ay fosse yu sotteeku wala ay ndox yu rogalaat na nga ko defar laataa ñu egsi ci yow parce que bu ñu egsee ci yow amende bi gën a tuuti mooy 250 000 allant jusqu'à une peine de prison donc loolu nag dañ koy njëkk ñun ci suñu bopp donc di ci oo askan wi yëpp pour que ñu fàggandaku balaa ñuy lakkale
donc loolu daal mooy woon kàddu yi yaakaar naa ne fàttewuma kenn di wax ne aussi tamit borom charrette yi maa ngi leen di tàggu pour wax ne charrette yi nga xam ne ngembuñu wala kuucuñ seen charrette yi ñooñu it ci biir opération yi daañ ci jóg liggéey ci ak gendarmerie section environnement ñu ngi fi taxaw kon ci jàpp daañu la verbaliser di nga fay di nga ñëw fii fay 6 000 francs wala jusqu'à 12 000 francs donc lii daal mooy woon kàddu yi donc di sant ñëpp di nuyu ñëpp di wax ne fa dëgg yàlla am nañu mbégte am nañu contentement yàlla nañu yàlla may ñu fekke ko ak ñu réussir ko ak jàmm ci barke mag ñu baax ñi ci barke ñi nga xam ne ñoo fi nekk donc di ñaan yàlla nañu yàlla dolli jàmm yàlla may ñu dégg ak topp ci Yoff jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf